sama gars sétan len vidéo bi ni sétan len vidéo bi ku fi yero dof ngay don ñun ay dof lañ ñun wëru ñu ré fat jaama gën lay xeyr uri feray voilà voilà la lay wax ni dula jappé nga xam lis ñaako man ñepp voilà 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 ku fi yero dof ngay don ñun ay dof lañ ñun wëru ñu ré fat jaama gën lay xeyr uri feray voilà voilà la lay wax ni dula jappé nga xam lis ñaako man ñepp voilà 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 ku fi yero dof ngay don ñun ay dof lañ ñun wëru ñu ré fat jaama gën lay xeyr uri feray voilà voilà la lay wax ni dula jappé nga xam lis ñaako man ñepp voilà voilà